فموسى الذي رباه جبريل كافر وموسى الذي رباه فرعون مرسل صدق لدنك فكان يريثم تبارك الله بن مكلا كو تونتون بن مكلا كو خامني داف ما تاني اي كادو يا نيهول خلو تاك بن نجابو بوس مان nga jëgë biile ba dégaater ba laaj ko ko mu wax ma la mu demee mu bind mag ma leetar tegal ko ci baytu boobu waaw xuloo naa ko beneen mag waaw ndax itam ñaare Sëriñ Babacar Si nee na ku ngeen dégg mu jooy rek te ay Maodo man lay tawat waaw yàlla ba seen maam di dund yàlla ku ngeen dégg mu ne est-ce que El Hadj Omar seen maam lay tawat yàlla ba El Hadj Omar di dund ku ngeen dégg mu ne est-ce que Cheikh Ahmed nee na El Hadj Omar lay tawat dana Cheikh di dund it ku ngeen dégg mu ne est-ce que yonent bi nee na Cheikh lay tawat waaw ñeen ñi ko mel noonu waaw waaw ba tax na ñoom itam loolu ñu fekk la ci barab sànni la baatu nun ñi Maodo yar su ko defee ma ni leen yéen ñi yaroo kër Maodo waaw waaw man leen du benn dafa jege yantu wante du benn ndax nit yaroo na kër Maodo te Maodo yaru ko keneen na ko fa yar may leen yaroo kër Maodo ak Maodo yar la du benn ba tax na ñu mujj ma ci musal waaw ba mu jotee lettre ba nag lettre bi di ci moom mu ngàbb lettre bi ñëw ba teewoon yóbbu ko ci Cheikh al Khalifa te man daal dama jaaxle ndax dama jot lettre bi mu jóge ci Cheikh nangam te man yàlla xam na lii yàlla xam na laa wax ba àggal góor gi nañ ma woon Cheikh yow xam naa de du neex waaye nag ndax xawma xaj ci seen diggante waaye ma wax ci rek dama bëgg daal ngeen waxante loxo rek te rek ngeen xam ne rek dafa tàbbi noonu waaw daal di lay waaw man nga xam ne ni ma mel ci yow at sàngam ma ne ko at mooma nag xamoon naa ni nga mel ci man waaw waaw ma ne ko waaye ren it xam naa ni nga mel ci man waaw waaye góor gi déedéet dama bëgg rek ngeen joxante loxo rek daal di joxante loxo mu jaar tàkk bu mu dëttee nag mu taf gémmiñam ni ma inna lillahi wa inna ilayhi bàyyil xuloo wala boo dee xuloo boo xuloo ci wax te bañ a xuloo ci xalima waaw ndax gis na de waaw gis na lool bu moom waaw yow xuloo ci lammiñ waaye bul xuloo ci xalima gis na de waaw ba tax na tabarkalla yàlla ngi dogal ci jaww bu mel noonu ñun ñëpp ci la ñu fàttoo waaw mu di jaww ruux bu jàkk ak jaww adduna bu jàkk yàlla koy booleel boppam di ko dénk ku mu wóolu waaw